non non fii laa yee. mais ñoom seen butéel yi seen chef butéel yooyu mu posé noonu yooyu noonu. lii añ seen chef mais dafa mel ni yooyu nekk ci glace. yow bi ngay dem wax ñu woon nga naan suuf foofu. ankay ñoom amuñu suuf. nga bàyyi sa xel nga ñëw même su fekkee da nga xalaat ko nga wut foo waay su ëppee nga mais ceeb bu amul ndox boo wisee rek ko day ñëw. kon ngeen xam ne décidé naa puusal dama nga toog fii ci kaw wax naa Adama puusal décidé naa Adama doo puus balaa may dem toog kaay dimbali fii man daal di boole. ma benn affaire man Seydou su ngeen dimbalee ba pare lii foog ngeen jaxase ko ci leen waaye laaj bi ngeen fi def ngeen jël fi ceeb ngeen di toog. marina ba nga ko doon teg fi bu ñu yàqee maam Thiam teg fu muy def xaar ñu yàq waaw ñu ngi def moo tax Adama li ngeen def dama yéex Adama ko ñu ba ñuy jóg ba doo leen xaar mu jóg kii war ngam kii yëkkati bool ngeen teg fi dégg nga mari kii bu ñu génne par benn bool xam may marinade bi ñu teg ko ni mu ne fii yéen xool Mari Seydi na jàpp marinade bi yokk Adama mu tekkee ko ni aajo mu jóg jàppal bool marinade bi mu génn koom mais bi seen chef sa jabar ni loolu da nga koy jax lan la boo ko de Axma cin bii ma yeggee bii des na lii rek laaj ko bii rek laaj ko moo tax moo jàppoo yow dinañu naaw cin ba des buuba desitu cin ba buñ ko jàppoon dina baax de ambulance wàññi na ko après ñu jël kii booli bi fay rek mooy loolu man duma ci le déjeuner de Cheikh Mbacké il faut bien le prendre. C'est le déjeuner de Serigne Cheikh Mbacké, le fils aîné du marabout, Cheikh Modou Moustapha Mbacké, imam. On les appelle les bernets, c'est les repas. Oui. Ça fait partie des rites du Magal. C'est une recommandation divine, les repas. On nous demande à chaque Magal de faire beaucoup de repas pour les distribuer aux personnes qui en ont besoin. Ça fait partie des prières, ça fait partie des bénédictions. Il faut bien prendre les repas à représenter. Mais il faut le faire. non bu ñu yeggee foofu ñu dindi couleur bi baay duñ ci teg dara baay. yan la ñu def yow demal rek loolu laa leen wax. xanaa ngeen jëfandikoo waaw tëri xanaa leen ko def. waaw maa yóbbu. yow Lamine gàdd gu bari foofu
balaa nga dugg ci néeg seen ñoom ñu jox la bool boo ci jox ko parce que fu mu toll bool amu fi gis nga ñi yàq ni ci bool yi boo dem foofu da nga naan góor balaa maa dugg ci néeg seen jox la bool bu ci dëpp ma cin mi ah ma cin waaw waaw boo demee ba foofu da nga naan góor a Fallou ay tenda góor naa jox bool boo ci dëpp balaa ngaa dugg ci néeg seen ub leen ko du ngeen ko bool yi ñu yàq nañ ci bool yëpp yow bool bi amul kubéer lañ ñu jox leen ko teg gaay bay Fall dañ ko Kaba déglu ko boo demee ba ci biir kër balaa ma dugg ci néeg seen bu la ko kii jox bool bu ubbi ko ci Kaba jëla boobu dëppal boobu waaye soo yeggee wuy ma soo yeggee dama ko naan mu jox la palaat bi bool bu mag nga dëpp ko ci indiwaale indi bool fii Fallou am ban gaay dañ koy maye am ban gaay ñun ñi fi nekk tuuti lañ doon def ñun mi ci bopp dañ ko def séeréer bi nee nañu teg yéen fii foofu dafa mag dañ koy séeréer si lañuy def ak mbedi lii mën na dem ci wàññi fële gars yi nañ ci wàññi man mer na defal na merci kii dañu fële kii na ñu xaar ma ne maa ko dama ci sa soxna si ñaar yaa ngi fa dagal ma kaay ma dañ ci bëgg dama woo Ablaye ma yàqale loolu sax Bouba Diallo Bouba mi ngi fee mooy defal mi ko lekk lay rey la ko dem ñu mare na waare ko waaw fooy raxasee heure bi ah ki mi ngi ci caméra bi on ta caméra eh bàyyi baal bul bul seen leen gis ngeen di kii ba léegi il faut mu woo kenn bu ma ko tojal yéen ni est-ce que sama tante bi de xaaral ma woo benn Baye Fall Amad dem ana Amad ku ci def tamit yow boo soxlaa doo dem di ko sotti looy def ko may xale añ ñu añ may leen moom dañu la waaye dañu nangoo tëdd nag yaa ko bañ a jaaxal yéen ñi ci biir néeg bi du ñu yeewoo añ. Apa sih? Saya dapat experience tanah aja lah. Ini apa ini air ini? Mana kamu yang dalam izin? Ini kamu kenapa sih?